Assalamualaikum maa ngi leen di siyaare dama bëggoon a def rek benn commentaire ci waxi xaadim ji ci li mu wax ne day conseiller Mbàkke Fay bu dee joxe di mu koy nëbbu bañ koo fesal loolu nag dama gis ñu bari dañ koy wax wane ne kuy joxe ngir yàlla da nga ko war a nëbbu man nag dama gis ni joxe nëbbu gi dagan na waaye feeñal gi dagan na ñaar yëpp la alxuraan wax booy joxe bu la neexee nga nëbbu ko bu la neexee nga feeñal ko الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم kon ñaar yëpp dagan na léegi nag am na foo xam ne nëbb gi moo gën am na foo xam ne it feeñal gi moo gën fi nga xam ne nëbb gi moo gën mooy bu fekkee da ngay dimbali ab miskin wala ab faqir foofu nëbb gi moo gën ndax boo ko feeñalee mën ngaa rusloo miskin bi wala faqir bi mën ngaa feeñal it ak ñàkkam ñëpp xam ne moom ab faqir la wala miskin la te fekk mën naa am ma nga doon suturaal boppam ba kenn xamut ni ku ñàkk la kon foofu nëbb gi moo gën mooy alxuraan moom la alxuraan wax ne in tubdu sadaqaat fa ni'ma hiya waaye wa in tuxfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa xayrun lakum kon foofu nëbb gi moo gën mooy booy dimbali miskin wala faqir léegi nag mu des comme lu mel ni kaawu Mbàkke Fay mi ak sëñ Muntaxa wala comme daayira yi ak kër yi yoonu murid yi ni ñuy def bu ñu indee seen àddiya di wax lim bi ak di ko siiwal loolu dama jàpp ni moo gën ndax li tax mu gën mooy alxuraan dafa wax ni wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin aw min ribatil xayli turhibuuna bi aduwwallahi wa aduwwakum wa axarina min dunihim laa ta'lamuunahum allahu ya'lamuhum mooy na ngeen waajal lu ngeen man ci force mooy kàttan ngir tiitale ko noonu yàlla yi ak seen noon yi ak ñi nga xam ne xamu leen waaye yàlla xam na leen mooy naafeq yi te gis nga ñu doon wax ni àddiya léegi kenn joxeetu ko am na ñu doon wax loolu kon yu mel nii dana leen rusloo dana leen gàccal dana leen tiitloo it ndax noonu yàlla ak noonu jullit ñi nga xam ne dañoo jàppoon ne kenn gëmatul lislaam ba mu jaral la ngay yëkkati sa alal di ko ci def yu mel nii bu amee danañ xam ne ko nit ñi ngi gëm lislaam ba léegi ba mu jaral leen ñuy jël seen alal di ko joxe ngir yàlla kon loolu lu am solo la naafeq yi nekk ci biir jullit ñi di yàq ci wax ak jëf nga xam ne mën naa sax ñooy gëmloo ñu nekk ci biti ni kenn joxeetul àddiya bañ koy wax ñoom it yu mel nii dana leen rusloo dana leen gàccal dana leen tiitloo tamit kon loolu lu am solo la bokk na ci xikma yi war a tax ñu koy fesal ñaareelu xikma bi nag mooy comme ñoom ay jëwrin lañ yoo xam ne nit ñi dañuy dajale seen alal di leen ko jox ngir ñu indi ko ci sëñ bi buñ ñëwee foog ñu fesal liñ leen jox ba ña leen ko joxoon xam ne lañ joxe woon agsi na kon loolu mooy ñaareelu xikma bi muy jëwrin Mbàkke Fay muy kër yi buñ dajale àddi yi di ko indi ci sëñ buñ ñëwee dañuy tudd lim bi pour won taaliba yi leen ko joxoon ni leen la ngeen ñu joxoon agsi na mooy comme ni daayira yi def buñ ñëwee ni nangam lañu indi loolu day seetal jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite daayira yi ak kër yi pour wane na lañ leen joxoon agsi na ci sëñ bi kon bokk na ci ñaari xikma yi war a tax yu mel noonu ñu koy siiwal léegi nag bu fekkee individuellement da nga ñëw di siyaare sëñ bi su boobaa mën ngaa nëbbu la nga koy jox te noonu it la mbir yi doxee ñi nga xam ne dañuy ñëw individuellement di siyaare sëñ bi ci seen alali bopp kenn du xam lañ jox sëñ bi waaye daayira yi ak jawrin yi ak kër yi bu ñëwee di siyaare sëñ bi dañuy tudd lim bi ngir xamal seen taalibe yi ak ñañ jiite wala daayira yi ni leen la ngeen di joxoon mi ngi nii agsi na ci sëñ bi kon ñaari xikma yooyu la mooy tiital noonu yàlla yi ak gàcceel leen ak wane ni li ngeen ñu joxoon agsi na kon loolu rek laa ci bëggoon a leeral xam nga lislaam day bëgg lool di wane taarub lislaam ngir noonu lislaam yi xemmem ko ak di wane kàttanug lislaam ngir noonam yi ragal ko ak merloo naafeq yi nekk ci biir lislaam ak noonu lislaam yi moo tax gis nga lii Mbàkke Fay def noonu lislaam yi niñ ci meral lu ne ñu koy wax bay tuumaal Mbàkke Fay ak naafeq yi nga xam ne ñoo nekk ci biir lislaam gis nga niñ ci mere xikma yooyu nag moo tax yu mel ni lislaam di bëgg ñu koy fesal dina seetal deru ñi jiite mbooloo yi bañ xam ne lañ joxe woon agsi na waaye dina merloo noonu yàlla yi ak noonu jullit ñi ak naafeq yi nekk ci biir
bañ xam ne lislaam mi ngi am doole ba léegi. xaadim nag jàpp naa ne boroom xam-xam la waaye jàpp naa ne it yeewute gi des na, ndax moom journaliste bi da ko posé question boo xam ne da ko orienté ci lim bëgg, ni mu bëggee mu tontoo ko ba noppi moom mu dem fekk si ko ca lam ko doon woo, maanaam kàmb ga ko journaliste bi gasal moom daa dem dugg ca. moo tax ma jàpp ne moom xëy na boroom xam-xam la waaye dese naa yeewu tamit. boroom xam-xam la waaye yaakaar naa yeewut, ndax nim tàmbalee woon tontu bi dafa juboon, mooy wane ne moom day rafet njort ci nit ñi ndax daa bëgg ko rafet njort ci moom. bu continué woon ci ligne boobu kon danañ xam ne ku yeew wala ku jëfandikoom xelam la, waaye nag daa mujj wàcc ligne boobu dem tàbbi ca kàmb ga ko journaliste bi doon wax. waaye di dénk sama bopp di dénk jullit ñëpp rek mooy ni nga rafetee njort ci sa bopp nga koy rafete njort ci nit ñi, maanaam ni nga bëggee ku rafete njort ci yow rafeteel njort noonu ci nit ñi, ndax loolu la yàlla santaane. waaye comme la sëñ Saali waxoon rek mooy nit ki àttewoo ko ci lim jëf wala li muy wax, waaye bëgg koo àtte ci njort ak la ngay dégg ci moom, loolu yaakaar naa yàlla tegu ko kenn. ku koy def yaa ko teg sa bopp waaye yàlla tegulu ko. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. xikma ñetteel bi nga xam ne dama ko fàtte woon mooy li tax jëf yu mel nii ñu war koo fésal mooy day fàttali jullit ñi ngir ñu def ci yoonu yàlla, te wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. yu mel nii dana tax jullit ñi nga xam ne dañoo sàgganoon ci def ci yoonu yàlla ñu dindi seen sàggan googu, walla it mu fàttali leen, ndax fàttali dana jëriñ ab jullit. bu ko jullit ñi gisee it dana leen soññ ci lu baax, ndax wa qul ihmalu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminun. kon jullit ñi gis sa jëf ju baax ba mën koo roy wala mu fàttali leen lu baax, loolu it dana tax jëf yu mel ni ñu fesal ko am njëriñ. dana taxit yéefar yi nga xam ne alali àdduna rek moo leen yitteel, buñ gisee ku gëm dara ba mu jaral ko jël alal ju toll nii di ko def ci loolu, mën naa waral ñu gëstu loolu lan la, te buñ ko gëstoo mën naa tax ñu dugg ci lislaam. kon yooyu yëpp ay njariñ la yoo xam ne fésal gi am na ko. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.